mi ngi am Europe léegi Sénégal nag bu ñu bëggee imposer yooyu mais dañuy taxaw ne leen déedéet dañ naan leen déedéet ni ñu koy waxee déedéet nag mooy état mu ñu si mën a dimbali ñun état ministère du genre dañ ko war a dindi sénégalais yi nañ xam ni ministère de la famille et du genre muy góor jigéen am nañ ministère góor jigéen Sénégal te li ma la wax nii bu tegal politicien fii wala nga teg kenn Macky Sall président Macky Sall son excellence comme ni ñu koy waxee du ko weddi parce que fii wax naa ko fi dafa naa ko benn émission expliqué ne la benn kilifa bu mag boo xam ni day dox ci tout ce qui est affaire homosexuelle bu tudd Jean-Luc Moreau français la nee na Sénégal bokk na ci dëkk bi ëpp lu muy recevoir ay subventions ci affaire homosexualité mbon gi daa yàgg Sénégal ay 14 associations homosexuelles ñi ngi Sénégal yoo xam ne reconnu par ministère de l'Intérieur mais ñoom la politiciens yi ñoo ko def loolu jiitu na Macky Sall fii politiciens yii la parce que xaalis bi ci dugg moo bari léegi nag yow boo koy xeex da ngay xeex moom laa sant ci orange bi booy xeex da ngay xam li ngay xeex nan la nga xam da ngay dem pour rey ko ca ndey ja dag ko foofu noonu ca source ba gis nga bi mosoo gis benn kenn ku ñëw fii koo xam dafa ñëw pour wax affaire góor jigéen président Macky Sall ne ko non loolu du fi am ñett. déedéet si Obama wax na ko non lan la Obama pareeguñu nga kati ne ma kaa ju dem Karim ma ne ko xaaral pareegu ma mooy dañuy dem. non. ah pareegu ma mooy lan. non non moi j'ai écouté. non père dafa am kati demuma ak pati kati pareegu ma dañuy waxtaan quoi wax day leer ok Karim ne ma Karim nañ de bokk ma ne ko non pareegu ma kati amul toog daa neex kat baa ma xaar Karim. dina ñëw daf may xaar day am yaakaar mais kat yi demuma day jug dem ba ma fi kon bu ñu nax quoi ci communication bu ñu nax si ay wax c'est-à-dire moom laa la wax sànq moom laa la expliqué sànq léegi man li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy ñun suñu homme politique yi volonté politique la parce que ñemewuñu laal loolu ndax instant yi nii état bu taxaw ne da ngay contre góor jigéen ne dañ lay def état délinquant beddi la yenn xaalis si situation duñu la ci boole léegi nag moo tax ngay gis ay ONG ak association góor jigéen yeeg yëpp nekk Sénégal ndànk-ndànk di dox mi fa di dem di màgg ndànk-ndànk di dooleel góor jigéen ñi ñoom ñooy nekk ci ginnaaw ay film yoo xam ne ñi koy joué sax duñu ko comprendre